عند الإله الله لي بارك عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق الأمور. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi ànd ak yéen ci turu Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké waaye ci ndigalam ànd ak kuréel gi nga xam ne ñoom la dénk ñuy saytu ak a toppatoo liggéeyu Serigne Abdou Lahad ak i jaar-jaaram akum jàngaleem ci njiital Serigne Abdou Lahad Jaxate nu ànd ceeg Serigne Abdou Lahad Bousso moom Serigne Moutalib ànd ceeg Serigne Abdou Lahad Bousso maam Asta ak Cheikh Abdou Lahad Ka ak mbokk yi ñu ko àndal yëpp tabaarakallaahu nu nekk ci waajtaayu màggalu Serigne Abdou Lahad ni ñu ko baaxoo defee ci bernde yi nga xam ne bu màggal gi ñëw dees na leen ko daa berndeel ci wàllu xam-xam ak ruux muy jataay ak waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral di def ci jikko ak xam-xam ak njàngaleem Serigne Abdou Lahad di ko jële ci mbokk yi nga xam ne dañoo amoon ak moom ak jaxasoo dundoon ak moom amoon ak jokkoo tey nag ñu ñëw fii ci daara Hizbu Tarqiya ci njiital Serigne Youssoufa Diop xam ngeen Hizbu Tarqiya ak Serigne Abdou Lahad kon diggante Hizbu Tarqiya ak Serigne Abdou Lahad ak seenu jonjoo la ñu bëgg a ànd ak yéen incha allah bëgg cee waxtaan ak Serigne Youssoufa ginnaaw bu ñu la nuyoo dala la di am mbégte ci fekk seen ci seen daara ji di rafetlu seen liggéey ak seen taxawaay ci yoonu murit fas yéene waajal màggalu Serigne Abdou Lahad seen waaja seen xarit ba ngeen amoon jokkoo ak jaxasoo ci diggante Serigne ak taalubeem waaye itam nag cofeel diggante doom ak wayjur waaye itam nag njàngaleem moo xam ne jamono yam leen fekk ak fi mu leen indi ku bëggoon a laaj diggante daara Hizbu Tarqiya ak Serigne Abdou Lahad lan nga nuy wax ci loolee. jërëjëf Serigne Abdou Lahad ñu ngi lay sant di sant ñu tedd ñi nga àndal di yóbbante suñu ziar ci kilifa ga sëñ Sidi di ñaan mu yàgg fi loolu te wér li mu yéenee liggéeyal waajuram mu tedd wa mu def ci lu kawe jortam di ñaanal it magam ju tedd ji Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool yàgg gindi yàgg dimbali yàgg wammat murit yi ci li nga xam ne mooy tax ñoom muccub tey ak muccub ëllëg di dikk lool ci laaj bi ma laaj ndax Serigne Abdou Lahad li mu doon ci ñun dafa féete kaw li waajur di doon ci nit ndax dafa mel ni su ma ko doon misaal la ma koy tuddee rek waltu bashir biyal yataama dawaaman ansihim bii abaahum kullahini ndax daf ñoo fekk ñu toll ci jamono joo xamante ne sankute waroon naa mën a am ci ñun faw ndax loolu la nasaraan bi waajaloon ku ne xam na li fi lislaam bàyyi mooy nga yar sa njaboot ci jàngal leen alquran yar leen ci diine ñu ràññee xam li yàlla bëgg xam lu mu tere xam ni ñu doxee loolu ku ko def ci sa njaboot la ca des bu àndeek ndimbal mën naa mucc xam lu muy moytu xam lu muy def waaye njàngum nasaraan dafa doon njàng moo xamante ne bi ko fi tubaab yi di bàyyi dañ cee dugal tooke boo xamante ne liñ ci jublu mooy jullit ñi umpale seen diine nga xam ne amul benn école ci réew mi boo xam ne bi fi tubaab yi di jógee di dem ci indépendance yi bàyyi nañ fi école boo xamante ne dina la xamal sa bopp loolu kon doy na ci tënk te boo umpalee sa bopp ginnaaw boo xamee sa bopp xam suñu borom kon boo umpalee sa bopp dara jaroo ko waliyaasu billah Serigne Abdou Lahad nag 1968 la toog contexte bi di contexte boo xamante ne contexte bu yéeme la dafa ñëw comme koo xam ne dafa fekk seytaane fiir ab fiiram ba mu jekk waajale ko noo xamante ne danaan lislaam yow de jàmbaar nga woon amoon nga ay daaray tarbiya fu ne yaa ngi fa doon def ay jàngu di góorgóorlu di yar nit ñi waaye tey jii de ngay xam ne moom sa liggéey dootul yomb moom dafa mel ni seytaane waajoon na loolu Serigne Abdou Lahad nag ñëw ñëwin woo xam ne dafa mel ni tarbiya lu mu baax bokk ci ngànnaay yi Sëñ Tuubaa tarxiya da cee bokk te tarxiya doon loo xamante ne
ñun bi ñu tudd Hizbut Tarqiyyah ci sëñ Saliou la sëñ Abdou Lahad ànd nañoo moom fukki at ak ñeent bés sax ci Touba Belel am na mag moo xam ne dafa toog ci wetam sëñ Aatu toog nii ndeysaan am na yàlla suñu borom dolli yërmande ak njëggal ci moom ci barkeb kilifaam googu di Cheikh Abdou Lahad ak la mu ko jaraloon mu toog nii mag ñi daal di wax sëriñ bi ne ko Mbàkke ñii de utalagoo leen tur boobu daayira étudiant murid lañ wax mu ne ko sa yoon newu ci bés bu ñu ko waree am rek dinañ ko am kon tur bi moom xamoon na ne daayira étudiant murid la ñu waroon jëkk a tudd dox nañ ci ak moom fukki at ak ñeent yoo xam ne mos a tudd nen lu daayira étudiant murid mbooloo nag mu amul tur ci yoon wi miinuñu ko waaye boobu waxtu bi ab denc la def dugal ci biir université loo xam ne dafa mel ne lu ko làq loolu mu làqoon nag wax dëgg yàlla du dencub como dencub kilifa goo xamante ne ku jubóog boromam la mu làqoon moo màgg ba agsi ci loxol sëñ Saliou mu ne seen kuréel bi tuddee naa ko Hizbut Tarqiyyah muy dox ba tey jii ñu xam ne lii lu sëñ Tuubaa fàggu la woon kon ñun ñii ñëpp di ci de dañ ci jëriñu rek waaye doonuñ ci dara ndax pàggutee fu sëriñ bi la sëñ Abdou Lahad contexte bi mu ñëwee dafa def révolution culturelle mooy nit ñi daf leen xamal seen bopp waaye ni mu leen ko xamalee moo original ndax tey jii nit bu fekkente ne bañkat la booy nuru lu ab naar di ko addi si lislaam danaan kii dafa maa bëgg a doon loo am naar wala dafa maa bëgg a defu poroñ booy nuru lu tubaab ñëw di ko jàngal tubaab dafa naan kii day roy lu nasaraan kon wa maa arsalnaa min rasulin illaa bi lisaani qawmihi dafa am solo ay nit booy wax ak ñoom da nga leen di wan loo xamante ne dinañ ci gis seen bopp sëñ Abdou Lahad noonu la meloon bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu lam cay teg yow boo ko déggee ni muy àggee ci sa ruu loolu moo lay wan ne kii moo mën a doon système de valeur mooy ku xool ci moom di nga dem loolu mooy sëñ Abdou Lahad ci loolu ci la ñu jàngalee yow lu diine l'islam ci noo xamante ne ci ay waxi wolof yu leer nañ danaan la gëm yàlla ak sarti gëm yàlla jàngal la taqwa ragal yàlla ne la ragal yàlla ak nu ñu ko mën a déggee nangam rekk la dara lu ñu jëmbat ci xol di ko suuxatee ndoxum imtisaalul awaamiri wa ijtinaabul manaahi mu ne soo koy def garab ga dana màgg dana meññ te la ci juddoo ci garab googee kenn mun ta xam nu mu toll ci loo xam ne àdduna ak àllaaxira di la jàngal ngor di la jàngal lan mooy jullit di la jàngal lan mooy jom di la jàngal tamit bëgg yàlla di la xamal ne la ragal yàlla des na ko wax topp yàlla des na ko wax jaamu yàlla des na ko wax waaye dara mënu cee sotti ndar de bu ginnaaw boo bëggee yàlla ba noppi mënu koy wax ñi xam ne nekkate loo bëgg it da nga koy topp da nga cay ne nga xam ne léegi sa yitte dootul nga nekk ci sëriñ bi tey ji nekk ci leneen da ngay wan ginnaaw lépp moo tax li sëñ Muntaxa di wax naan sëñ Tuubaa kenn mënu koo liggéeyal ndare bu ginnaaw da nga wan ginnaaw àdduna ba noppi door a wutali sëñ Tuubaa loolu sëñ Abdou Lahad daf ñoo sóob ci yoon woowu dañu jàngal ak jaayante it doon loo xam ne ci lañ xam ne nekkate yoonu murit mooy lii bi ñu xamal it lan mooy liggéeyal sëriñ Tuubaa ndax liggéeyal sëriñ Tuubaa dem na ba xamal ñu ci lu tax ñu xam ne lépp lu baax mën nañ koo def ni ko jullit yëpp di defee ndax moom la sëriñ Tuubaa bëgg waaye sunu yaakaar ak sunu ngëm ak sunu wóolu mën naa dalee fu ne di bërëm waaye bu agsee ci sëriñ Tuubaa fa la yem loolu yëpp sëriñ Abdou Lahad di ñu ko def muy loo xam ne dafa yéeme yamu ci di ñu soppi ndax tey jii bu fekkente ne nit ki yaakaar na ne am na yenn jikko yoo xam ne nasaraan yi ñu ngi koy yor wala nit ñi nga xam ne ay nit àdduna lañ dañ koy def mu wan la ne la Touba gii de tere naa fi nangam tere naa fi nangam tere naa fi nangam ngay xam ne yooyu ñu tere Touba de kon yow murid ginnaaw fu mu dëkk Touba la ko bëgg a jàppe kon da ko faa war a moytu nga commencé xam ne nekkati kon nii la murid war a mel parce que l'islam mënta yam ci moral maanaam ci digg naan góorgóorlu leen nangam naam ci moral rek loolu du sotti foofu mu am ab atte boo xam ne nangam ko def nangam ndax seen laat àggoon na ci daan wax naan wala taaxus ko bi xima raafa yàlla suñu borom ñu koy wax moo pëyër mandi ñëpp waaye xam ne ku tooñ waree su ko yërëm a tax xam nga loolu lépp day jàngale ne ku ñu war a atte bu ñu ko war a teg ci yoon nañ ko teg ci yoon loolu si Ibrahima moo ñu ko jàngal di te it doon koo xam ne
ba ci sax mooy takkee soxna ba ci moo koy séetalee ñun tey jii ku ñëw ci biir daara Hizbut Tarqiyyah li nga xam ne bari na ñun li ñu dégg nit ñi di ko def ñun xamuñu loolu ndax sëñ Abdou Lahad jox na sëñ Aatu soxna ba mu koy fas sëñ Aatu yóbbu ko man loolu ci lañ njëkk xam ne nekkate kilifa day fasal kii yilif ndax tànn kii nga xam ne mooy sa kilifa moo gën sa tànn bopp alxeyr fi maxtaar loolu muxtaaru nga xam ne yow tey lu baax li mooy li nga tànnal waaye nekkul ci li nga tànnal sa bopp loolu yemu ci moo ko seetal moom sëñ Abdou Lahad woo ñu jóge Ndakaaru ñëw fii ci mbaar moom ba mu fa ñëwee toog na jàng kaamil suñu kanam ñun ñu yor suñu kuréel xasida di jàng nga xam ne bernde yeeg teranga yi xasidaa ko gunge ba jant bi soo xewi aada yi ak yi nga xam ne moom lañ ciy def ak ay lang ay yebbeeg yu yëpp mu wàññi nañu loolu du doxalin loolu sëñ Ibrahima moo ñu ci formé jël soxna it di ko jël daal di jël li nga xam ne ñaar téeméer la doon wax wala téeméeri juróom fukk ci li nga xam ne mooy cen te it jàngale ne waree su la téye soxna si ngir naan cen gi matul ngir ñu xam ne rek dañ koy yombal ngir barke am ci kon loolu lépp moo nu ko jàngal mais yamu ci seeblaat dafay koo xam ne ñun ñu melal ñun firiwu ne dafa nañu sol leen sama yére yi wala mel leen ñi man nii déedéet dañ ko gis bu wolofee rek gis ko bu murite rek ñu bëgg ko bëgg gi nag moo indi lii lépp waaw kon Hizbut Tarqiyyah firiwu ne ku fi ne da ngay sol baylaat par force loolu déedéet bëgg gi moo doon loo xamante ne ñëpp bëgg lii ndax dafa muru yëfi murit Sëñ Abdou Lahad ñu jëkk dalal ci Touba fat ju dimbali ñu dinu berndeel Sëñ Abdou Lahad boo ñëwaan këram bernde ci lañ ko jëkk xam daf lay teral ba yow doo bëgg gis Touba Sëñ Abdou Lahad man yaakaar naa ne man ñi sax ñooy génération bi ñëw ginnaaw ñoom sëñ Aatu ndax ñoo sësoon ci ñoom waaye su may fàttaliku ay 1982 83 84 wax dëgg yàlla su ma ñëwaan Touba su ma guddee ba fekk ñoom sëñ Abdou Lahad Dia tëj buntu bi buntu kër gi ci niimaa yi rek nga daan mën a fanaan ci penc mi ndax amuñu woon fenn moo tax ma tàmbalee samay wax ne moom daf ñoo fekk ñu jirim xamuñu kenn amuñu kenn mu fat ñu dimbali ñu dalal ñu daal ñuy màndal reggal ñu dimbali ñu ci melokaanu murit saadix ba tey ji kenn ku baax ku ne seexlu wooñu ñu baax ñi bu ñu ñàkkee seexlu daf ñoo melal moo xamante ne gis nañ ci ne lii màndargay sëñ Tuubaa la kon sëñ Abdou Lahad amuñu ak payam sëñ Abdou Lahad tey jii su dee ci wàllu éducation adduna sépp ñoo ko war a sargal ndax éducation da ngay melal nit ñoo xamante ne day xam boppam ba noppi amal nit ñi njëriñ waaye environnement tamit sëñ Abdou Lahad tey jii Sénégal bu ñu doon jox ay raaya ci wàllu environnement mën nañ ko jox sëñ Abdou Lahad ndax gis nga jumaa ji ñun ñi fi daan fekk place bi ñu daan wax l'ONU nga xam ne ay niimaa la ñu fay toog di waxtaan lu seen yoon ne ak lu seen yoon newul sëñ Abdou Lahad ko fi jëlee daal di indi ay tàndarma jamono jooju mu koy def ñu ngi naan ndax tàndarma mën naa sax ci Touba moom kon xeex boobu pour wane ne Touba ni ñu jàppee ndax nanga mën na fi am wala nanga mënu fi am amul lu fi mënta am ci lu baax moom loolu la jëkk wane te loolu waa Touba suñu góorgóorloo suivre exemple boobu mais boo doxee tuuti xool Madinatul Munawwara xool Touba war naa nuroo ndax boo ko xoolee ci jumaa ji xam ne ñiy tabax jumaa ji ñu ngi koy bàyyi xel nuroo gi soo ko xoolee ci liggéey jëfi xalifa sëñ Touba yi xam ne ñu ngi bàyyi xel lépp ba ci ni ñuy rëdd ni ñuy génnee mbedd yi ak ni ñuy doxalee dëkk bi dara lañ ci bàyyiwul lépp benn la waaw kon tey jii murit bu ne jëlal loolu teg ko ci sa kanam loolu defe naa lu ci am solo la pour ñu xam ne koo koy Sëñ Abdou Lahad ci gàttal daal Sëñ Abdou Lahad dafa doonoon koo xam ne mu jaddid la ndax tamit man wàllu baatin xaw ma ci dara te waa kër Sëñ Tuubaa yi jàpp naa ne kenn ku ci ne aw xët nga yor woo xam ne programme mu Sëñ Tuubaa la waaye moom de xët bi mu tombeel bi mu demee ba ama tashin
am na lu mu wax te ama tasin njëlbeenu xarnu la te ku ne xam na ne xutbu zaman suñu borom wax na ne day yeesal lislaam te ni ñu koy yeesalee ci njëlbeenu xarnu bu ne bu tombeek moom kilifa yi bare ci àdduna moom mu wax ne ci wàccaayu màggal gi daane ne sama kàddu yi de maa ngi koy tàmbalee ci auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim li kulli ummatin jaxalnaa mansakan hum naasikuhu falaa yunaazihunaka fil amr wad'u ilaa rabbika innaka la'alaa hudan mustaqim ak wa li kulli ummatin jaxalnaa mansakan li yazkuru smallahi alaa maa razaqahum min bahiimatil an'aami fa ilaahukum ilaahun waahidu falahu aslimu wa bashiril muxbitiina allaziina izaa zukira llaahu wajilat quluubuhum wa saabiriina alaa maa asaabahum wal muqiimiina salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun sadaqallaahul aziim ma dellu teg ci waxi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ne tuubaa liman balagal mi'ata rabiata ba'dal alf sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal di ma dellu teg ci nag waxi xadiimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ne awwalu ma tadaa bil xadiimu taalluqun bi man law taqdiimu wa azharal xidmata ama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi munsalixan fii jaysasi min xayri rabbil wara xadiimu usni xayri wa adxalal illahu fi xulubi man tasababo fi naqli zaaka zaman ixraajuhu ilal bilaadi naaiya wa naala fiha fonq sami saariya kon loolu lay tàmbalee samay wax ci woote màggal gi ci njëlbeenu xarnu bii ñu nekk di ama tasin la mu ca teg sax lépp du ma ci ñëw waaye li tax ma wax lii ku yàlla suñu borom deful ci yow nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy yeesal lislaam doo waxee nii suñu gëstukatu hadis yi léeg-léeg nga gis ñu xool hadis yi naan ndax hadis bi wér naa wérul xam nga sëñ Tuubaa boroom xam-xam yi ci àdduna sépp war nañ koo respecté te it respecté nañ ko ndax axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku koy wax doo taxaw naan dañuy lijjanti lii mu wax nu mu demee ak déet ndax dafa taxaw woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te cërub xadimu rasul ndax man wax dëgg yàlla ab dong rek laa fas yéene doon bu dara desul lu wéetaay naroon amit boroom xam-xam yi mën na leen bàyyi seen kees ma dem ci keesu dongo yi ak keesu daanukat yi ndax wóor na ma ne yonent yi nga xam ne ñoo jiitu woon ñëw kenn ku ci ne loo baax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo la yónni lu dëgg mooy xaatimu nabiyyin wa imaamul mursalin waaye tamit mooy seen kilifa ñun ñëpp kenn nattable wu ko kenn ku ci ne seexlu woo tudd xaadimu rasul da ngaa ñëw jiitu ko moo tax mënoo wax loolu ndax xamu ko seen naa instant mi nga xam ne sax mënoon naa yëgle ne mi ngi ñëw te tur sàngam lay tudd def na ko waaye nag ñi ñëw ginnaawam gisuma ci cër bu gën a kawe cër bi sëñ Tuubaa jël mooy bëgg yonent bi di ko liggéeyal abdullahi wa xaadimu rasul kon kookee su waxee ne njëlbeenu xarnu bii di ama tasin si sebla daal di wax ne ama assasine ci la yoonu murid juddu dëpp hadis boobu rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon ne tuubaa ni man balaxal mi'ata rabiata ba'da alf na ko borom xam-xam yi ñemee jarta ragal waaye di xool naa hadis bi ndax kii naag loolu moom lijjanti àdduna ni ñu lay gisee moo gën waaye lijjanti ni la yàlla di gisee moo gën a wóor balaa ngay lijjanti ba àdduna nan lañ lay gisee ak loolu amul solo kon loolu dama ko ci doon dugal rek di dellu di santaat tey wax ne Sëñ Blaat moo ñu defal lépp moo ñu teg ci yoon woo xam ne it ñu xam ne ku fi nekkal Sëñ Tuubaa dañu war a topp ci ginnaaw ndax Sëñ Blaat moom njëkk a booleeg Sëñ Saaliw dafa mel nii boobu ñu ngi junj loo xam ne ak seekul ndax ànd nañu ak Sëñ Abdou Khadr lu tolloog at waaye Sëñ Saaliw moom ba ñu liggéeyee ay rahmati dafa ne dama leen di yebal ngeen ànd ak Sëñ Saaliw ci gàmmu gi ndax dama bëgg mu ñaanal leen ñu ànd ak moom gàmmu loolu kon moom defal nañu ko Sëñ Aatu it li tax ba su ma ci tuddee ñaari baat rek dina wane ne ñun Sëñ Blaat ñu defal lépp mës na ko téye Touba Belel téye ko diir bu yàgg sax waaye ba mu koy yeewi ndax boobu benn mbubb la yor waaye ba mu koy yeewi nee na ko xanaa yaakaar nga ne li mën a téye ba da nga yaakaar ne ma laa fàtte mu ne ko dee mu ne ko dama doon suudee sa diggante ak Sëñ Tuubaa ba dara du ko mën a yàq kooku nag cëram ci sunu borom cër bu kawe la suudee boobu yàlla nañu ko suñu borom wàll ñun ñëpp ñu am ko ndax suudee suñu diggante Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg lii daal laa ci mënoon a junj sama diggante Sëñ Blaat xam naa ne li ñu wax naan
dafay loo xam ne li ma ci dab mooy li ma wax rek fa kay fa ahwi madhan li muhyi wal madhu muhyi lil uqalaay du ma ko mën laakin wanaa dëxër an am nday suhara wañeel asaabi an masil li jël mi sama ni ma lottee ci laal asamaan noonu laa lottee ci wax si sablaat kon dama ciy barkeelu rek yàlla nañu ko yàlla fayal ci barkeelu sëñ Tuubaa tabaarakallah sëriñ Yuusufa ci waxtaan bu am solo boobu nga ñu indil ci sëriñ Abdou Lahad muy njàngale mu yaatu moo xam ne làmboo na ay njëriñ yu bari ñu mën cee jànge lu bari mën cee dégg yéen lu bari ndax fi mu tàmbaleeg yéen yarkat dëgg ak nitu yàlla dëgg moo fa mën a tàmbaleeg nit ci tolluwaay boobu tolluwaayu jamono jooju ak tolluwaay boobu nga xam ne ay étudiant jàngkati tubaab te booba ndamoo loolu dafa xewoon mu fekk leen ci barab boobu xëcc leen yéen itam ngeen nangu mu xëcc leen ngeen dégg am njàngaleem doy na ci sëkk ngir roy ko ak dégg ko mooy ku leen xool bu ñëwoon tey képp ko di murit béréb sàngam ngay fanaani maanaam lay du leen ci génne kon ñeme gi noonu ci jàngkatu tubaab ba mu ñemee sol col gu mel nii di dem ca l'école yi di dellu si dindi ci ñoom ak yaras googu mu dindi ci ñoom ak dégg ci yéen ak dégg ngeen ko dégg ba jëlum njàngaleem tabax ca lu mel nii dégg bu ngeen dégg sëriñ Abdou Lahad am njàngaleem moo indi tey daayira Hizbut Tarqiyyah ba mu àgg fii ba mu tasaaroo ci adduna bi ba nit ñu baree bari ku leen gis nangu ni nit ñu baax a ngi ni nit ñu juba ngi ni ay murit a ngi ni nit ñu ñàkki caaxaan a ngi ni kon ci ñàkki caaxaanam googee ca la leen yàq leneen li ci am solo bokk na ci maanaam alphabétisation bii xew Sëriñ Abdou Lahad dafa rawoon jamono ñi leen alphabétisé jàngal leen xam-xam ci làkk wolof di leen ko jox ab saa wolof bu mag la woon ci googu anam rek bataaxel yi muy jàllale wolof yi ñu ko daan def ni muy leere ak li nga fi nettali ci njëlbeen gi ñu leen doon jàngale tawxiid gëm yàlla jaxasoo loolu lépp mu leen ko wax ci wolof yéen itam ngeen dégg ko taatan ko ak discours yi mokkal gi ko Hizbut Tarqiyyah di mokkal yéen nañu bare bari ba ci tuut tànk yi loolu it di lu am solo loo xam ne man des naa wax ne daal Hizbut Tarqiyyah daaree Sëriñ Abdou Lahad la am njàngaleem la kon tabaarakallaahu li nga fi génne am na solo lool xam naa lépp sax doo ko mën a wax ndax si Hizbut Tarqiyyah ak Sëriñ Abdou Lahad moom tabaarakallaahu xam naa kon dañuy ñëw rek ci tombu ñaareel bi mu war a jëm ci Sëriñ Abdou Lahad ak alxuraan ak Sëriñ Abdou Lahad ak xasida ndax at mu jot dañ koy gungee wópp mooy thème bu muy àndal thème ren bi mi ngi jëm ci Sëriñ Abdou Lahad ak alxuraan boo ñu doon dikkal ci Sëriñ Abdou Lahad ak alxuraan yan jandiku nga ci am loolu ci dolli. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad jërëjëf sëñ Abdou Lahad Ka loolu lu yomb wax la xam nga nit ñi ne lañ seen patrimoine suñ ko xamul dañuy wax développement waaye duñ développé mukk ndax booy développé wu da nga war a développé wu ci li nga xam ne moom nga am ñun lii suñu alal nga xam ne mooy suñu patrimoine alxuraan la ci la xaside yi jóge loolu muy loo xamante ne tey jii defe naa résultat yi am ci àdduna sépp ñu gis waa Touba di raw ci mokkal alxuraan tari alxuraan bind alxuraan loolu ay firnde la ci waaye day tàmbali rek ndax ñooñu ni ngeen war a jàppale ak ni ngeen war a gàttandoo ni ngeen war a promouvoir loolu sax xëy na acteurs yëpp ñëwuñu waaye day pàggutee fu sëriñ bi Sëriñ Abdou Lahad mën nañu wax ne dafa créé woon benn industrie autour du Coran et des xasaayid industrie mooy lan xam nga tey jii bu fekkente ne Sëriñ Abdou Lahad moom en 1977 faggu na daaray kaamil muy innovation kenn xamul woon luy daaray kaamil mu faggu daaray kaamil muy bibliothèque boo xamante ne alxuraan a ko tax a jóg ak xasaayid di Sëriñ Tuubaa ak xam-xam yi nga xam ne l'islam la loolu bi nga ko faggoo gis nañu kaamilu alxuraan yi nga xam ne ci biir yoonu murit ci ay daara yi nga xam ne mooy daara cosaan yi ñi daan bindi kaamil di mbind moo xamante ne tey jii mooy mbind yi nga xam ne tey jii mooy référence ci yoon wi ba tey loolu Sëriñ Abdou Lahad liggéey na ci loo xam ne ut ay machine di ko móol créer benn industrie boo xamante ne jël alalam di ko xëpp ñi nga xam ne ñooy bind alxuraan loolu noonu la ñuy développé am réew su ko defee
ñi bind alxuraan daal di xam ne bind alxuraan nekkate njëriñal adduna la ak njëriñal alaxira loolu sëñ Tuubaa da ko daan def sëñ Musaa Ka mi ngi koy wax nga xam ne Mbaakool ak Kajoor ak fu ne di bindi kaamil di ko yëpp xam nga loolu dafa am solo ñi am ñuy defar ay lal yoo xam ne di defar ay kër di defar ay jaafee di defar ay feggu di defar ay encre yoo xamante ne encre de Chine bi ngay gis ni am na ay xeeti xereñ yoo xam ne ci xeeti gàncax yi amoon ci réew mi ñu ko ci daan liggéey xeeti daay pour daaju yolet daay yooyu yëpp mu doon industrie boo xamante ne dafa doonoon lu am solo loolu sëñ Tuubaa defoon nag sëñ Abdou Lahad daf ko yeesalaat bi mu ko yeesalaatee kon ñëpp teg nañ ci seen bët ut ay machine mool daaree kaamil ñëw taxaw mu doon loo xam ne dara gënu ko féete kaw waaye yamu ci xasida yi ñu di ko bind muy liggéeyloo ay mag ñoo xamante ne liggéey mucc ayib lañ doon def boo jëlee ko mel ni sëñ Modou Diagne ci biir daaree kaamil la mu ko doon liggéeyloo di ko toppaloo ci téere yi nga xam ne la sëñ Fallou doon def buñ ko liggéeyloo ku mel ni sëñ Jatara ak ñeneen ak ñeneen loolu dafay liggéey boo xam ne mooy promotion moo tax tey jii ñuy gisee kenn ku ne bu la neexee nga mool benn téere te ñi koy topp doo ko xool loolu xalifa sëñ Tuubaa yi naka jekk dañ koy bañ di ko taxaw di bëgg am ñoo xam ne ñooy topp téere yi bëgg wóor leen ne lii mooy li sëñ Tuubaa bind ñu topp ko ba mu wow ñu door koo mën a tasaare loolu jamono jooju sëñ Abdou Lahad def na ko mool na ay diiwaan yoo xam ne dafa dajale ñi ko war a dajale dajale ko ñi ko war a topp ko mu def ko mool ko indi ko daaray kaamil def ko fa ci kii yi nga xam ne kenn du ne diiwaan yi moo xam salawaat diiwaanu quraaniya mooy fulkul masoon ak yooyu yëpp bi xayri ayatul quraaniya ak yëpp mu liggéey ko noo xamante ne da nga xam ne lii liggéey bu ko ëpp solo ci tollub Sëñ Tuubaa am mais yamu ci xasaayiti rek njàngin ku ne xam ne nañ daan jàngee ci jamonoy sëñ mag bi moo gën a dem ginnaaw bi dañuy jàngkat yi di tàmbale di ci dugal wàllu aada nag léeg-léeg toujours bu demee ba tollu fenn fi yeesal ba dul mën a ñàkk moo tax ku mel ni sëñ Abdou Lahad bi mu dikkee bis liggéey loolu na ko sëñ Mahib Guèye liggéey bu mag boo xam ne sëñ Modou Mamou ñu ngi la ut am magnétophone bu mag mu enregistré sëñ Mahib njàng moo xamante ne da ko ne na ngeen ko daan jàngee ci sëñ mag bi bu ca dara dolliku bu ca dara wàññiku ndax boobu mel ni sëñ Mahib moo ci des ca ña ca bokkoon ci wuur bu njëkk ba daan jàngal sëñ Tuubaa boobu mu jàng ko mais njàng moomu tey jii moom la Hizbut Tarqiyyah roy ba tax ñu naan Hizbut Tarqiyyah njàngum xasida moom Hizbut Tarqiyyah waaye Hizbut Tarqiyyah dafa delluwaat rek ci cosaanal njàngum sëñ Massamba loolu sëñ Abdou Lahad moo ko enregistré lu moo ko def pour bàyyee ñu fi héritage boo xam ne buggul mu réer li ma ciy teg mooy sëñ Abdou Lahad ak jaayante gis nga jaayante tudd naa ko sànq waaye dafa am lu am solo lu mu wan murid yi nee na li gaa yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon rek lañ def anfusahum wa amwaaluhum lañ ko jox dëgg loolu leeral na ci lu bari ndax ñun sëñ Tuubaa dafa wax ne def ko ni saaba yi defoon yonent bi mooy li jafe waaye li wóor daal mooy képp ku ko def ni saaba yi defoon yonent bi mu defal la li yonent bi defaloon saaba yi loolu wax nañu ko jaayante gi itam mu leeral ñu nañu bu leen kenn jàppe ay daanukat ba tax ngeen bàyyi lii ndax saxaaba yi nii lañ meloon ndax saxaaba yi ponk lislaam yëpp dañ cee nekkoon muy gëm yàlla ak di jëf li nga xam ne moom lañ lislaam santaane waaye bi ñu jëfoon lépp ba noppi nag dañoo wax yonent bi ne ko ah daje ku mel ni yow li gën a wër daal nañ jaayante yow jox la suñu bakken dox la suñu alal ngir nga war loolu ñu àjjana mu ne leen loolu day amee moo tontu li suñu borom amee tontu li suñu borom tontu ne inna laa ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum ba aaya ji àgg kon jaayante googu suñu borom ba mu ko nangoo ba noppi daf leen laaj bakken yi ak alal ji mu tekki ne kilifa bu toll ni suñu borom la mun a dikk dina la ko jox waaye la mu jënd ci yow dana la ko laaj looloo waral mu ne ba loolu amee rek ñu teg ci ab tuut ñu teg ci diir bu gàtt mu sàkk aw lay indi Badar
kon suñu borom xaraloowu leen woon Badar ngir tuur seen deret dafa bëggoon sàkk aw lay ngir defal leen ngir ñu def lañ wax ba moom mu defal leen la mu leen wax kon loolu muy lu leer yemu ci mu jàngalaat ñu ak mu foofu loolu boo nee Badar bayatul xarb la lay delloo ama jaayante gi jëkk gi nga xamante ne l'islam da lay jaral waaye dafa am geneen jaayante boo xam ne moo yoonu murid gi mooy bañ demee ba Hudaybiya war a jàng nag li nga xam ne mooy ba mu leen waxee ne qudimtu min al jihaadil asghari ila al jihaadil akbari nga xam ne leneen la ba ñu ñëwaatee foofu mu ne dañoo ànd ak moom mu ne leen laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi ak la ca topp di leen wan loo xamante ne boo ko xoolee da nga naan kon maam Cheikh Ibrahima nii ñu doxe kon daa dégg doxinu saaba yi yarum murid ca Mbàkke Kajoor kon Cheikh la dafa bañ ñu complexé ndax ñun ñu boo moytuwul complexé da lay yomb ci addis yu leen di addis dina indi ay wax yoo xamante ne loolu jotewul dara ak yuqub l'islam da ngay boole fa inni ala sharihatul mutahhara wa ala al haqiqatul munawwara mu ne sharihatul mutahhara maa fi kutubil munazzala wal haqiqatul munawwara maa thabata fi lawhil mahfuz sawaa'un nazala fil kitab aw lam yanzil bihi loolu kon dafa doon doxin boo xamante ne nit ñi dañ koy xam ne yaru murid du ci mën a ñàkk mu jàngal ñu it infaax ba pare jëf ko c'est 1,5 milliard moo ko jëkko woote ci diir bu gàtt mu daje jëm ci liggéey jumaa ji te loolu muy dafa bëggoon wan murid ne leen du mën a ñàkk pour ñu xam ne jaayante boo ko defee ba noppi anfusuhum wa amwaaluhum ginnaaw laaj luy tuur rek kon alal ji moomuñu ko Sëñ Tuubaa ko moom war naa mën a yomb loolu kon mu doon loo xamante ne tey jii kuy soññee ci yoonu murid ci loolu ngay sukkandiku loolu kon infaax wan nañu ci yoon woo xamante ne tey jii lu am solo la li may tëjee soo mu ko nangulee dama ko xaw a fàtte tuuti sax waaye damay fàttali wenn waxtaanu si amlaat bu gàtt la mu doonoon Tabaski 1988 defe naa mois de juillet la woon nga xam ne daanaka ci waxtaan yi mujj la xëñ na ndax 89 la defe naa la wuy ji suñ borom waaye 88 waxtaan wi gàtt na moo dama koy jàng barkeeloo ko ci rek asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nuyu naa leen yéen mbokk yëpp maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di ndokkeel maa ngi leen di jéggalu itam sunu waxtaanu tey nag lu gàtt rek la mën a doon warta weesu it yàlla ñu ne moom mu ñu jëflante ñun ak ñu ñuy doxale ñu xam ci aslëf ndax mu mën ñoo dolli xam fu ñu jëm ak lu ñu war a def yàlla moom mu ñuy doxale rek ci xudratu ak iraadatu kattan ak coobare yàlla rek a ko am te ci lay jëfandikoo ci lépp lu muy jëfandikoo waaye na it ne yu dabbirul amra mina samaa'i ila lardi kon mel na ni ñu gis rek ñu yegg si fii ci kaw la ko dogale wàcce ko nga dafa wax ne allahu lazi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman ginnaaw juróom-ñaari asamaan yi bi mu ko bindee dafa bindit ay kemam ci suuf yu tolloog moom mbir yëpp nag di wàcce ci sa diggante ñoom ñaar kon ni ñu koy wàccee war nañu koo xam ba xam ni ñu sàkkoo ni ñu koy wàccee nag moo di asamaan yi juróom-ñaar la asamaan su ne àlluwaa nga ca àlluwa ju ne jaamu bi yàlla bu ne am na ci ab dig ci lu ne ba àlluwa yëpp àgg waaye nag juróom benn àlluwa yi moom mu daal di am lu mu ci wax li mu ci wax moo di li kulli ajalin kitaabun dig bu ne am na téere yamhu llahu ma yashaa'u wa yuthabbitu yàlla dana ca far lu ko soob saxalaat ca leneen wa indahu ummul kitaab bi moom mooy juróom-ñaareel bi lan luñ ci xas bind dara dootu ko toxal léegi nag mu tekke ne yamhu llahu ma yashaa'u wa yuthabbitu mu ne loolu nag yàlla du def dara ci ñun lenn lu ne dafa am lu mu koy defee lii mi ngi la koy defal ci nga sant ko lii mi ngi la koy defal ci nga tuub mu jéggal la ko
lii nii la koy defal ci nga ñaan ñu nangul la ko lii nii la koy defal ci nga sàkk sarax lii nii la koy defal nag ci nga am kilifa gu mat kilifa nekk ci ginnaawam te lu mu wax nga def ko kon nag sant war nañu koy def dëgg la naam tuub war nañu koy def dëgg la naam sàkk sarax war nañu koy def dëgg la naam ñaan war nañu koy def dëgg la naam waaye li wóor daal mooy nanu mooy ci sëñ Tuubaa te bañ ko boole dara moom mi nga xam ne baat bu mu wax ak lu mu bind boo ko teqantalee dana la wóor ci nga ne ci umul kitaab bi la jóge jërë ngeen jëf baleen ma xaq jërëjëf macha allah tabarakallah jërëjëf sëriñ Youssoufa ci lu am solo loolu ngay indiwaat lépp rek di wane njàngalem sëriñ Abdou Lahad dayo bi mu toll ci mën a yar ak defar jàpp naa ne ay wéttal ngeen woon ci moom nag wéttal wu ne day bëgg mu niru ko sëriñ Abdou Lahad day doxin woo xam ne ku amul jom amoo fulla doo mën a ànd ak moom yaakaar naa ñemeloo na leen lool ba ngeen ñemee doon murit ñemee itam infaq fi sabilillah jooju ngay wax ñemee gën a joxe loolu xamees na ko ci seen i jikko te lépp ci njàngalem la màggal itam sëriñ Abdou Lahad da ko fonkoon lool wax ca lu ne jàpp naa ne ki leen gën a nandal gën leen cee jóob ba nii ngeen di màggale ñu bare bari di leen ci roy jàpp naa ne ci moom ngeen ko jànge dëgg la kon da nga dellu si tuuti rek ci sëriñ Abdou Lahad ak màggal ak seen digg ak moom ak màggal soo noppee nag kàddu yu soññe ci bis bu mel ni ku toll ni sëriñ Abdou Lahad ñu koy fàttaliku ak lim jariñ lislaam ji jariñ ko jullit ñi jariñ ko murit yi ku mel noonu bisam di ñëw ban taxawaay la ci am murit war ngir dellu njukkal sëriñ Abdou Lahad. jërëjëf sëriñ Abdou màggal moom sawar naa ci wax ci loolu ndax sëriñ Abdou Lahad moo nu xamal màggal ndax defe naa bu ngeen di fàttaliku am na at yoo xam ne da nga daan dégg sax RTS journaliste RTS di wax ci màggal naan retour d'exil naan mooy sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi ndax boobu xel mënut a jàpp ci nit ñi nii nitu yàlla dem ci exil tubaab bi yóbbu la bis ba ngay dem nga ne mooy sa bisu feet boobu nit ñi xamuñu ne noonu la loolu la màggal gi ëmb waaye moom daf ñu cee teel a yee maa ngi fàttaliku dañ daan def ay banderole yu mag yi ñu daan bind nga gis di mokkal mu naan la màggal gi mooy bis bi sëñ Tuubaa xëyewoon bàyyi ak njabootam ak i taalibeem ak réewam lépp dem liggéeyal yàlla rek tax ko jóg te jamono yo mu koy def sësu ñu rëkk ci yàlla foo xam ne ñu bare bu ñu fa yeggee noppalu wala wàcc la ñu defee ne moo war waaye du ñu defee ne sof ca dara waratin xam nga loolu bu la koy jàngal kon dem gi daf ñu cee teelu mu ne nag yàlla suñu borom dogalit bis bu saa bu bis bi dikkaatee muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nattu yi ñu ko doon teg nattu yi yees diisaay boo xam ne mooy raw bu ko jëkkoon loolu mu ànd ko ak ñoom ba ci juróom-ñaari at yi nga xamante ne moo nekk ci géej gi waaw loolu xam nga si yëpp moo ñu ko doon wax nattu yooyu nag yàlla mi ko doon teg moo ko nattaleel bis bi bu doon bisum nattu waaye itam ci la ko teggilee nattu yi waaye moom ba muy dem la màggal la ci sëñ Blaat doon wax defe naa sëñ Saliou ñëwaat na leeralaat ci lu bari mu doon benn baat kon sëñ Blaat moo ñu jàngal màggal moo ñu waxoon ne màggal mooy seen feetu indépendance xam nga indépendance dañ ko waxee sax xam na nit àdduna yi dañuy yaakaar ne da ngay jéem a xëccoo bisu saayir fekk na boobu ñu ngi def exposition di leeral ne indépendance su jullit mooy li dox sa jëng li dagg say jëng sa digganteeg iblis sa digganteeg fa nafsu wal xalqu wa seytaanu xat faraxoo min xas di duriyal yi duñu yàpp taxat salama xam nga daan nañ def banderole bu ñu daan bind nabiyuna qaada lii mastabiddu bihi ma al jamaati fadlan min mazayaaw xam nga loolu jaadu na ñu yëkkati suñuy loxo wax ne bis sëñ Tuubaa fukki fan ak juróom-ñett ci lañu moomee suñu bopp ci lañu muccee ci seytaane ci lañ amee kilifa boo xam ne dox na suñu diggante ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam dagg jéng yi xat faka kabla xat basa fadla fa dul wallaa wa nafa jaay déggin woowu moom sëñ Abdou moo ko def ci moom waaye yamu ci màggal moo ñu njëkk a teral ci màggal ba jàngal ñu ni ñuy waajee màggal ndax at mi ñu doon liggéey Aynu Rahmati 1982 83 Aynu Rahmati dafa am liggéey bu ñu ci santoon mooy chantier bi daayira étudiant murid jëkk am ci Touba nga xam ne boobu tudd guñu Hizbut Tarqiyyah mooy biir Aynu Rahmati boo ci duggee am na benn case boo xam ne dañ ko tabax béton la ci biir mu am ay xasida yi nga xam ne ci la sëñ Touba waaye ci teenu Aynu Rahmati
wa fajar naa la dama yoonoon ak alhamdulilahi wax doowu mu ñaari xasida yooyu ñu traduire ko anglais traduire ko français xasida yooyu bi ñu ko liggéeyee ba sànc bi pare dafa tasanteeg màggal gi jege te boobu ñu màggal Sëñ Blaat moo ñu daan daloo ndax kër Sëñ Abdou Baara gi ñu daan nekk sax lépp lu ñu fa daan fekk Sëñ Blaat la kon loolu it ñu xam ne ñun moom bañ juddoo rek lañu tegee ci loxol ki fi toogal Sëñ Tuubaa mu téye ñu it uuf ñu ba bisu tey mosuñoo génn loxol ki fi toogal Sëñ Tuubaa at moomu ci la Sëñ Blaat waxee ne fas naa yéene de Tuubaa gii kenn du leen fi dàq màggal at moom it mu defee ko aal ju kawe ndax yëkkati na 620 000 teg ko ci loxol si aatu ne ko nag lii ma la jox nii yeneen yi nabiyul mursal téeméeri junni la ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni ku ci dee joxel naa la dërëm boo ko boolee kat ko defe naa danay jox 620 000 ci boobu jamono. ca boobu jamono loolu ay millions yu bëri la yamu ci giléem mu jox ñu diw mu jox ñu boobu diw du ay bidon 20 litres ba bërigo 200 litres moo daan am yu mag yi ci magasin Baye Alou Sylla la boobee ak ceeb lu ne mu indi ko loolu ba mu ñëwee ci ñun ñu màggal goo xam ne man ba bisub tey wax dëgg yàlla xam naa baatin mbaa yéeme rek mais ba bisub tey màggal bu ñu neexee man dama yaakaar ne xëy na àjjana lañ koy amee waat loolu yéeme na bés boobu loolu ba mu amee ba noppi ñun bañ delloo Ndakaaru ndax boobu amaguñu barab Touba Dakar lañ amoon barab ñu daayira étudiant bañ dajee waxtaan nañ ne déwén de nañ teel a waaj ba organiser wu moo xam ne Sëñ Abdou Lahad ñun ñooy ñëw jox ko addiya waaye moom du ñu jox la ñu joxoon ci lañ dem commencé créer ay étudiants yoo xamante ne daara jën njëkkoon am 4 junni lañ daan fay luyaas muy jafe nga xam ne weer 20 000 francs ak moromam day mel nii natt boo xam ne dara gënu ko rëy nga bëgg a waajal màggal ñu commencé na nag dañuy waajal génne ay commission daay ni ñii ñoo yor commission viande nga xamante ne dañuy dajale seen dërëm ba mu mët nag wala ñaari nag wala ñetti nag daal di koy ne moom la ñuy def ci màggal gi ñeneen noonu jël ci commission riz ñii commission sucre ñii commission huile di ko def noonu ku ci ne ñu dajale dërëm dajale ñu day pare ñu nag ne Sëñ Abdou Lahad nag yi ñoo la ko jox lii xam nga wala kii xar yi ñoo la ko jox mun a déedéet nag dayeen waa bëgg ndax du ma ko nangu dañuy ànd naaw ànd tag loolu moom kooku jaar na fa ak ñun bi ñu formé ci loolu ba tey jii wax dëgg yàlla boo jëlee daaw li ñu jox Sëñ Muntaxa nii kon loolee Sëñ Abdou Lahad loolu ñu jàngaloon ci la juddoo ndax daaw màggalu daaw jox nañ Sëñ Muntaxa 4 téeméeri xar jox nañ Sëñ Muntaxa 4 fukki nag bu ànd ki gëléem te jotalu dara di ko togg di ko yóbbu xam nga loolu kon loolu liggéey boobu ñu ngi dox te dañ daan soññante di wax ne dina mujj doon loo xam ne ay gétt yoo xam ne kenn ku ne ci ñun say doom wala say sët dinañ ko def di ko indi ci màggal kon loolu defe naa jàngale màggal la boo xam ne Sëñ Blaat jàngaluñu ko rek ci war ñu ne màggal nii la waaye daf ñu ko dunduloo ba noppi it xamal ñu nañu màggal rek mooy bis boo xam ne yawmal xiyaam dina dekki ndax ajjanay bani Israël jox nañ ko Sëñ Tuubaa addiya mu delloo ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci teraanga ne ko ñu toppoon ci sama ginnaaw di ma liggéeyal rus naa yawmal xiyaam ñu dëkk kër goo xam ne taxuñu woon ñu bind ko kon Sëñ Tuubaa ngoo murit bu ne it nee na jàmbat jàpp fi lu ne ba mu des mbiri àllaaxira Sëñ Blaat moom wax na loolu pour wane ne xoolub murit di yaakaar ne sawara la jëm ku koy def ku ne kooku ñu ñëpp war nañ dajale nday ne am na fële kuy gis murit daal di wax ne kii sawara la jëm kooku dafa war a yéem àdduna sépp ñu ne kéemaan a ngi nii xam nga ndax dafa dem ba wan ngay ne leen nañ am jom te xam ne gor soo mës a gis mu dee fi barab terangaa ko fa rey murit yi boo leen di soññ doo leen soññ ci ragal loolee naan sawara nga jëm da ngeen di soññ ci ne gor soo mës a gis mu dee fi barab terangaa ko fa rey te Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu teral am na bis nee na yawmal xiyaamatil akbar bu nit ak jinne ak malaayka teewee
yàlla suñu borom daal di wax ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam yéen daal di ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne cëpp ne lambiyaa yi ak mursaloon yi féete leen ma fii yéen alxuraan wax na ma seen mbir saaba yi yéen féete leen ma fii maa ngi yéen a àndoon yéen ñi nekkoon borom jamono nag jóg leen ngeen natt seen àndaar ba xam dina buur wala du buur ñu ne ñuy jóg di natt ku ci sa àndaar buur yëkkati la di la tagg nit ak malaayka ñëpp gis ko ku ci sa àndaar bañ a buur di la tànc ba nga ne gàcc gii de suturaaloon ma yóbbu ma sawara moo ma gënal lii ñu may def ñu door laa cëppee jàll ci sa morom moom nag Sëñ Tuubaa daa bëggoon bu ñuy lim ba agsi ci aw turam kon xam nga ci li ma doon wax ne ci ñi moom jamono ci la bokkoon waaye moom bokkut ak ñi ci des mu ne bu ñu agsee ci turam moom bala moo jóg nee na ñu ko yàlla booleel muy njaboot gi muy murit yi ñooy jóg par kenn di def la ñooñee doon def di def la ñooñee doon def di def la ñooñee doon def bañ ne moo ana ki nga xam ne bi ñu tuddee aw turam ak léegi waa këram rek ñuy jóg di def jëf ji te moom jógoo ko mu ne tur baat boobu rek nee na lu mu mës a def di ci sonn baat booboo taxoon te nee na am na ko ba noppi nag ku bokk ci ñu ko amal nag nee na nga xam ne féete nga ko fenn kon tey ji jëfe ndigal bàyyi tere mooy tàmbalee duy sa àndaar ngir bu boobaa nga ni Sëñ Tuubaa teral nga ma de waaye fas naa yéene li may doyadi lii ma am a kës néew sama kookos ndox sii def naa ko ci sa njañ seen la ko ci bis bi loolu dafa baax trop ci bés bu mel noonu moom moo ñu jàngal loolu li may tëjee it mooy dafa mel ni man dama jàpp ne seeblaat dafa am dignité bu mu jàngal murit yi te ñu toll ci jamono joo xam ne nag nañ ko jël def ko suñu rësumaan ndax murit kenn amul njëgam Sëñ Tuubaa rek ko am sa ngor gi nga jaay Sëñ Tuubaa mu ngi wëlbatiku fu ne nga ne naa ko fi tayle ngir bëgg dara ci àdduna kon suñu digganteeg Sëñ Tuubaa dañ ko war a téye foo xam ne bëñ bi mujj ci bëñ yi ñu koy wax roog seen ku leen na ngaa ngal lànkal loolu jamono jooju lañ toll ndax nit ñi àdduna day tax lu nañu nangu koo wanteer te loolu amul solo tey jii politique bi sax Sëñ Blaat demoon na ba bëgg a salte mu wan murit yi ne leen politique bu mu leen yàqal seen digganteeg Sëñ Tuubaa seen diggante Sëñ Tuubaa moo ko féete kaw comme mënta bàyyiloo politique it waneel ne sama diggante Sëñ Tuubaa moo féete kaw ku mënta bàyyiloo syndicat it waneel ne sama diggante Sëñ Tuubaa moo féete kaw ndax yooyu yëpp dafay ay xeeti taqalikoo wala tafarraxoo ji ñuy wax dafay ay xeeti taqalikoo yoo xamante ne àdduna moo ko indi te it dafay ñëw yàq suñu pas-pas dañuy gis ñaar ñu bokk Sëñ Tuubaa ñu buddi ko bañ a bokk parti tax ñu mën a jàmmaar loo ne dañuy reyante loolu moom ku xam dara du ko def ku xooloon Badar laa tajidoo qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aaxiri yu'adduuna man haada llaaha wa rasuulahu walaw kaanu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ixwaanahum aw ashiiratahum ne la ulaa'ika kataba fi quluubihimul iimaan wa ayyadahum bi ruuhin minhu loolu mooy melokaanu murit Seydina Aboubacar jàmmaarloo na ak doomam Badar dëgg waaye ngëm a tax ak pas-pas waaye du affaire politique dëgg Seydina Omar ndijaayam Abu Xuzayfa baayam te loolu lépp li muy jàngale rek mooy wane ne l'islam moo gën a dëgër kalimatullahi it yéen fu yee moo féete kaw lépp tey jii loolu boo nañu wax Sëñ Tuubaa ñu ngi bëgg ba leneen lu doye di la yàqal sa loolu ko xam du ko def murit yi ñu gën a boole seen bopp ci lépp te xam ne mbokk bu jëm fenn ak ànd boo xam ne jëm na fenn boo xam ne doo ngeen ànd ba mu yàgg nar a tàggoo mooy ànd bokk yaakaar Sëñ Tuubaa bu dee màggal gi nag moom màggal bésu Sëñ Blaat bi man dama ciy ndokkeelaat murit yëpp rek te xam ne Sëñ Blaat defal nañu loo xam ne ñun mënuñu koo fay waaye liñ koy fayee nag man xam naa ne moom mësta yittewoo ci boppam dara lu jël nee na lu ma fi toog diir bu fi toog yëpp dama leen wax mu Abdoulahat nee na Sëñ Tuubaa nee na rek laa leen di wax lam ñu doon wax ci Sëñ Tuubaa nee na nag nañ fexe ba mu nekk ci ñun loolu nañ fexe ba mu nekk ci ñun ci bëgg lu baax di yéene lu baax di wax lu baax di jëf lu baax waaw ku yàlla suñu borom mën na lu mën a ñëw saafoonteeg njabootam gii teral leen ziyaar leen jël sa alal addiye jox leen feddaliwaat sa kóllëre sa diggante ak ñoom nga def ko boo nekkee ca sori sa it la nga ca mën ci lu baax nga def ko loolu tax xam ne yàlla suñu borom moom
foo defee lu baax rek mën naa agsi ci moom incha allah noonu moom daa ko ci seere tey sant nag commission bi ci liggéey bi ngeen def ndax murit yëpp la war ñun Hizbut Tarqiyyah waroon nañ ñu def liggéey bi ba mu àgg lu mu laaj ci investissement it ñu def ko ba mu àgg it daani ñëw jëbbal ko ki nga xam ne mooy njabootu Sëñ Abdou Lahad rawatina sax jëkk koo jëbbal Cheikh Mamadou Mountakha ndax xam naa ne tey su ma ne woon ku jiitu si njabootu Sëñ Abdou Lahad Sëñ Mountakha laay tudd teggi seen siid yi loolu kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Youssoufa ci waxtaan wu am solo boobu nga xam ne indiloon nga nu ko muy waxtaan wu fees dell ak njariñ ñu gën cee xamee rek ne Sëriñ Abdou Lahad léppam xam-xam la yarkat la bu mag boo xam ne képp ku gongi koog moom da nga ci jëlee loo xam ne mën naa defar àdduna ak li ci biiram lépp tabaarakallaahu kon mbokk yi lii mooy jataay bi nga xam ne moom lañ leen indiloon jëlee ko ci daara Hizbut Tarqiyyah muy mbooloo moo xam ne defarub Sëriñ Abdou Lahad la bu ngeen dégloo waxtaan wi da ngeen xam ne Sëriñ Abdou Lahad ni mu jàngalee Hizbut Tarqiyyah lépp diine la da doon tatbiix ay ayat ak i ahadis ci seen biir di ko wax ci wolof kon Hizbut Tarqiyyah boo leen gisee ak seen col yooyu ni nga miinee aaday naar jàpp ne kuy dund diine yére sangam la war a sol na ne biir ne ay nit a ngi nii ñuy dund sunna di ay murid saadix te njàngaleem Sëñ Abdou Lahad moo ko def ci ñoom ndax lim leen daan yare lépp alxuraan la ndax Sëñ Abdou Lahad xam ngeen diggam ak alxuraan yàlla daan tibb di leen jox kon mbokk yi li mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlee woon fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ànd koog lajnata saxaafiya bi nga xam ne ñoom la sëñ Sidi moom Sëñ Abdou Lahad di liggéeyloo ci mbirum Sëñ Abdou Lahad di ñaanal Sëriñ Sidi Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ko wér di ñaan suñu borom may nu kattan ak tal ak fekke ba nu àgg ca bis ba te noonu ko sëñ Youssoufa waxee buñ ca àggee kenn ku ne mu góorgóorlu ba Sëñ Abdou Lahad li mu bëggoon ci nit ñi te mooy jub ak baax ak tege ci yoon kenn ku ne fexe ba góorgóorlu ci loola waaye itam nag ñu jéem a fay naar bi xorom si te mooy kenn ku ne lu mu mën ci alxuraan ak xasida mu jàngal ko Sëñ Abdou Lahad addiyal ko Sëriñ Tuubaa loolu dana ci bëgg loolu kon mbokk yi nii lañ leen di tàggoo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nawaytu ihyaa ulumi ddiini liwajhi haadin binnabi yahdini. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. arrabitatu alxadimiyatu lilbaaxisiina waddaarisiin di kuréel guy liggéeyal Cheikhul Xadim ci xam-xam ñoo leen di yëgal seen fukkeelu téere bi ñuy génne mu tudd diiwaanu saadaatil muridin fii amdaahi xayril mursalin di téere boo xam ne dañu cee dajal lenn ci xasiday Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ay xasida yoo xam ne sëriñ bi da ciy deeyaale ak suñu boroom ak di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téere bi nag mën na juróomi téeméer ak fanweer ci ay xët képp ku ci bëgg mën naa dem ci barab yi ñu wecc ko ay téere ci biir réew mi ñu koy wecc ko 7000 francs képp ku ci bëgg ay leeralit mën naa woote ci numéro yooyu ngeen di seen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sa benn kaasub kafe daa dàq ab commissaire akub commanda nga kay follee ka sànk ka tëj sa benn kaasub kafe daa dàq ab commissaire akub commanda nga kay follee ka sànk ka tëj sa wenn lor woone tëf nit benn rekk a fi daa booley lor ak tawat ak aajoo ki ragg di faj. groupe Asna Khadim di kër gu yëngu ci mbindum alquranul karim ak xasida ci mbind mu rafet te wow ak mool yu taaru moo leen di jaajëfal ci safoo gi ngeen ko safoo si wàllub liggéeyam groupe Asna Khadim indil na leen mbokk yi lépp luy tax seen wàccaay gën a yëwan ci bagage yu murite loolu lépp luy xeetu accessoire indil na leen ko ay jàllabi maxana kurus martumi sijaada dal kaala kolu soxna yi marakis zamzam der sang ak mboolem xeeti bagage am na fi mbokk yi kees yi ngeen mën a denc seen kamil alquran wala xasida groupe Asna Khadim indi na leen tamit ay tableau xasida yu rafet ngir taaral seeni barab ba tey yemb na fi kamil alquran ci mbind ak mool yu wuute bu ngeen ñëwee fii si groupe Asna Khadim am na ay doon xasida yu bari lool te wuute ngir nag ngeen mën a jot ci liggéeyu groupe Asna Khadim fekk la ñu Touba ñoo ngi si xayra jàkkaarloog kër Serigne Modou Bousso Dieng wala nga woote si 76 128 28 28 77 244 19 19 bu dee Dakar Grand Yoff HLM Padois garage Al Azhar Serigne Mourtada si wetu daaray Serigne Fallou Cheibou wala ngeen woote si 77 070 88 43 77 844 17 44 groupe Asna Khadim di leen di ñaanal jàmm ak xéwal.
les éditions Daarul Himma. Les éditions Daarul Himma ñoo leen di présenter seen collection bu bees 2021-2022 ci ay xasaayid. mooli Daarul Himma nag ay xasaayid la yu ñu bind ci couleuru mbind mu rafet. ñu topp ko ba mu wow ñu soog koo mool bu mucc ayib. kilifa yu bari xasiday Daarul Himma la ñu taamu ba ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Muntaqal Bachir Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. bokk na ci collection bu yees bi majmua 8 def 9 xasaayid di jazbu mawaahibu muqaddimaat sindiidi toxfatu ak yeneen. majmua 10 def jaalibatul maraaxib mafatixul bichri taysirul asir ak wakaana xaqan. majmua 11 def nuuru daarayni ci benn téere wala juróom-ñaari xaaj. mooli téere yu beru itam am nañu ci lu takku lu ci demee ni jaalibatul maraaxib mafatixul bichri wakaana xaqan mawaahibun naafi ahmadu morniyan ikfini rumna sindiidi toxfatu ak yeneen. sunu xasaayid yi di ngeen ko fekk ci maktab yi ak librairie yi rawatina sunu barab yi. librairie Bëgg Touba jàkkaarloo ak juma Masalikul Jinaan seen numéro de téléphone di 78 184 45 45. ca Géejawaay librairie Bëgg Touba marché Njaareem. ca Touba librairie Bëgg Touba Daarul Mannaan seen numéro de téléphone di 78 123 66 97 wala 76 128 55 84. wala ci sunu librairie mobile yi ku bëgg a jokkoo ak ñun wooteel ci 78 184 44 44 wala nga woote ci 78 184 45 45. Daarul Himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu.